ashqatil aalami la nafku musul lépp loo xam ne bàyyeekoo na si man nag léegi mi ngi door a tasaaroo si mbindee fi kaw bi yëpp kon Seydi Ahmad Tijaani la waxoon nag kullu sirrin fil bahaaya maddahu sirru Tijaani loolu rek bépp mbuut boo xam ne nekk na si mbindee fi sirru Tijaani moo ko tëb mooy li wax loolu ndax loolu firi na ko bu fekkee lépp lu bàyyee ko si yonent mi ngi jaar si ambiya yi lépp lu bàyyee ko si ambiya yi mi ngi jaar ci moom nee na si moom na la lépp tasaaroo kon kay moom moo joxe lépp waaye nag loolu benn waxam la gannaaw gi mooy Seydi Ahmad Tidiane am na loo xam ne bàyyeekoo na si yonent Yàlla Muhammad sa jëm si moom direct bila wasita loolu la Cheikh Tidiane yonent Yàlla Muhammad sa nekkee sëriñam danaan ko man maay cheikhu ko maay murabbika jaaru si ma samba jaaru si ma del kon Cheikh Tidiane am na lum am ci yonentu jëlee ko si ñeneen ak ñeneen ba si yonent waaye nag dëgg-dëgg maqaamam jaaru si kenn mu doon na ko Cheikh Tidiane dafa doon maqaama xam mi wala dafa doon maqaama kat mi doon ko waaye wax nañ ne am na silsila ci Muhammad Seydi Mahamad Kurdi ba nga ko daa jox Seydi Mahamad Kurdi da ko jël sax ko jox ko Cheikh Tidiane daal di bañ ne du ko jël mu daal di may ko si ndigal na ko naa la ko joxe Cheikh Tidiane daal di bañ ragul mu ne ko léegi laqini naasa wa bamaanu alayhi yow saal nit ñi rek waaye man maa lay garant Cheikh Tidiane dooro jël ndigal ci tariqa boobu di tariqa al xalutiya ci la ko jëlee mu daal di tudd ko silsila bi maa ngi jëlee si déw maa ngi jëlee si déw ba si Seydina Ali mi nga xam ne moo njëkk a wax si yoonu tasawuf Cheikh Tidiane téye tariqa boobu ñaari taalibim rek la ko jox mooy Seydi Mahamadou Mishri sa tikra la ko joxe ak ki nga xam ne mooy taalibim Seydi Ali Harazim borom Jawahir ñaari taalibi yooyu rek la jox tariqa al xaluti gannaaw ba mu jotee tariqaam nag ñaata mbindeef ñoo jël tariqa ci Tijaani sëñ Babacar rek ñaata nga jox si tariqa xamoo ko ala kulli xaal kon loolu mooy may Seydi Ahmad Tijaani mayam dëggu duulum jógee si kenn waaye direct si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy tegtale maqaama doon gim doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala kulli xaal bàyyi ñun dañ doon barkeelu rek ci kan bi wax naa sa yàlla na fa sëñ Mansour moo ko def rek xam nga sëñ Mansour def na kat bu neex kenn xamutoon waaye kulli xaal nag dañu doon barkeelu si gannaaw rek Mawlana Seydi Ahmad Tidiane daal yal na yàlla fayal ñu ko yal na yàlla tëbbuñu si moom ay may julul doy wa ala kulli xaal ma barkeelu tuuti si Mawlana Seydi Mahamadou Mansour radiyallahu anhu démb lu xaw ma barki démb may wàcc dama doon yër benn téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind muy xasida bu rafet ba ma konte bayti te maay wax waa ji ma dend naa ko Sëriñ Tuubaa moo mën a denc mboot xool xasidaam bi liir naa bayti konte naa ko lii ma 117 la am na lum si nëbbu kon ba 117 mooy kanz ak yeneen ak yeneen mooy kanz léegi par xasidaam dama gis mu def si mu ne day jooy nit ñu baax ñi waaye ni mu waxee dafa mel nit ñi dañoo faatu wala kulli xaal est-ce que nit ñu jeex ni nit ñu faatu kese ñoo baax nit ñu faatu kese baaxul saa yi nit ñu baax ñi jeexee àdduna tukki ndaxte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla digoon jeexut Cheikh Tidiane la ko yàlla digoon jeexut kon nag liggéey bi yonent du jeex liggéey Seydi Ahmad Tidiane bi jeex liggéey mbooleem ku teg ta tànk si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du jeex Sëñ Tuubaa dafa wax xasida bu daw yaram mu ne xuqal bukaau ala saadaati namwaati ma dégg borom xam ne dañuy jàng ala saadaati amwaati ay man raw ma leen si loolu man saadaati namwaati laa jàng te jàpp naa ne Sëñ Tuubaa noonu la ko daan waxee lu ko waral mooy boo jàngee ala saadaatin amwaati woy bi day dam donc wala saadaatin tanwin ko woy bi day dam Seydi Ali bona saadaati namwaati woy bi day wér arab bi wér moo lay gis riwaaya Warsh di jàng qul a'uudu wa maa kaana li bashari an yukallimahu Allah mu naqalu xaraka hamza gi jox ko nun gi paase loolu lu ko la si arab nekku darura taxu ko da ngay jàng si riwaaya Warsh qul a'uudu bi rabbil falaq qul a'uudu bañ a wax qul a'uudu xam nga lu yàq nga ne qul a'uudu jàng laam gi jàng alif lu ko waral mooy cosaan li moo doon qul a'uudu su ko defee nag bokk na si harakatul arab yi si fekkee ne
saakin saxi dafa ñëw fekk ak nuun moo ko jiitu maanaam hamza su ñëwee ñu maas ko fekk nuun jiitu ko am saakin saxi man ngaa toxal xaraka góog jox ko nuun gi soo ko toxee da ngay jàng léegi boo jëlee maska hamza gi da nga ko jox laam mu nekk xula mais yow remplacé nga maska hamza gi ci laam nga bëgg a andiwaat ko même ci aadatan suñu doon mag si tey football yi dem ba si kanam ñu génne waay bu buñ ko génnee dafay génne ñu dugal keneen est ce que bu ñu dugal keneen moo ko génne ñooy bokk a dugg terrain duñ bokk kon boo ne ala saadatin am waatu boobu day dal boo ne saadatin am waatu ñaari ku wér xam nga naqlu benn la ci xarake waaye dajale na ko ne taharrak fala tajimul axi li baladatin fa fi l harakati sab'i tanshitu fatiri juróom ñaari la fa naqlun وإعراب بناء وبنية تخلص إطباع بروت شاعري قد أخبرني الأعلام الأغر أنه قد اختار كسر دال مبدأ فاتري فلف ونشر والمثال مرتب سوى أنني أغفلت التمثيل الآخر لكن نقل بين حركة صحي بين صحي ما يليك على بعض مثلا أن يقول أعوذ لولا يتصال نقل كما أن يقول أعوذ لكن على ساداتي انتوا على بني بدم mu jël maska hamza gi dewoon am waati mu jox ko nun gi mu jàng ala saadati nam waati loolu moo war a wér ni mu mën a woy ni mu mën a woy du dam woyam si caaxaan yu dem waaw de sëñ Moussa nee na wasu bi xaafiya bi dañoo war a toll wa xaafiyatul bayt al axirat bar min al muharraki qabla sakinayni ila intihaa taxuz rawiyan harfan intasaba lahu wa taxriku al majra wa in qurina bima إداني فذا الإكفاء والإقواء وبعض الإجازة والإصرار والكل متقى آية بمجرى وعلى كل حال دفع وقت بيت قصد بس كان منه يباعني مورا منه يباعني ونياقنا كانوا إذا الليل أرخى الصدر ذا علك من يدف قاموا صراعا لإحياء الجنات بالله ما وقي مدينة نقو قام بيتي بي كما سيسمى خير داج mana ko sëñ Mouhamed Mansour la sama xale si béykat yi bilaay moom laa ko wax sëñ Tuubaa dane gaa ñu baax ñi mooy ñan kaano moo ñi nga xam ne ilal laylu ci fekkee guddi ga arxaadaa yoor wala fi naan sëmbateur a sitra manaanu suturaara muur ko daa alakin lëndëm kërës gaa ñu baax ñi xamuñu def dañ tëdd nelaw de xaamu dañu jug siraa an doon ñu gaaw jëmo sariya pour lan li ixyaay dugg naati pour dundal guddi kërës gi te loolu mooy nu ñu def mooy baa'u fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawma fi llayli baa'u bil munaajaat mu ne ñoom fudul mooy njaay moo xam ne duuloo moom ñu ngi woon njaayam ndefe maanaam nga fekk àll jàmbur jaay ko xam nga loolu jëm fenn mu ne ñoom na dañoo jaay bàyyi fudul sànni ko jëndee ko bi dikrillahi tudd yàlla fa nawma fi leyli mu ne nelaw guddi dañ koo jaay jëndee ko lan bil munaajaat ci diyaaleeg seen borom mu ne tajful madaaji'a fi leylin junubuhumu ñoom nee nañu dañuy beccangal seen mbagg yi dañuy beccangal maanaam dañu tooñ al madaaji'a tëdduwaay fii leylin si jamono guddi ba pare nag naasiina bayti sa gën a neex mu ne naasiina salma wa layla bi bushaara mu ne ñu fàtte salma ak layla loolu sëñ Mamadou Sow xam na ñoom layla ay salma fa aytama barazat layla bi bahjatiha nu ñu def mu ne saa yoo xamee ne layla daa génn ànd ak taaram bu rëy ba moom gaa yu baax yooyu dañuy daal di nëbbu layla ñoom bu boobaa ñoom dañuy daal di jug daal di dundalee guddi gi lu ñu def mooy anha tawallaw ila al mawla bi taat dañuy dumooyu layla dem jublu seen borom di ko jaam léegi kon ñu baax ñi mooy ñan mu ne moo ñi nga xam ne bu dee ba guddi gën a kërës dañuy jub di dundal ko bu boobaa nag naasina layla wa salma mooy mboole ma awaiq yoo xam ne dañ dox sa diggante ak jaamu sa borom ñu sànni ko ne la nelaw yu mel ni ki mel noonu ala kulli xaal loolu bokkoon na si ne ma ne que lii de bayti bi sama xel dañ mën tuur lay daj boo toogee bu guddi war a jàng guddi naa du daan nelaw guddi ala kulli xaal ndax ma naan fekk lu bëri si guddi xam ngeen lu xew fu laa ne wax aywa daanaa jàng ci digg guddi bàyyi guddee guddi jékki-jékki mu naan kërës kërë day jékki-jékki rek